jërëjëf mbokk yi fii ñu toog nag ñëwoon nañ fi fukki fan ak juróom ci ginnaaw ñoom addu woon nañ wax que ni xale yi nañ leen seetal diggante Cap-Vert ak Sénégal te en fait bi ñu demee ba ci biir tamit gaal gi foofu la feeñee kon ñoom njortoon nañ ni seen i doom dañoo féete woon côté boobu tey nag ginnaaw annonce bi ginnaaw tiis bi ak naxar bi ñëwaat nañ si kër gi papa ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay man tamit xale yi seen nijaay laay waaye nag dëkkuma ci kër gi dëkkuma fii. maag seen yaay mi noo bokk yoru xam naa ni liñ ci xam man duma ko ci xam te man xew-xew yi rek moo ma indi fii mbir mi nag ñëpp ak bokk doo xam ndax Sénégal dans le monde sax ñëpp dégg nañ ko ah bi affaire bi amee ba am 10 jours 15 jours woote nañ fu ne doy nañ fool mënuñu am wol ñi nga xamante ni bii ñooy suñu kilifa ñoonu yilif seetaan nawiru Sénégal tëmbul même bu Mauritanie sax tëmb na wër ne bu Sénégal demul fenn ba xale yàlla dogal ñu faatu xale xam nga sorewuñu woon fekkonte ni bi def nañu benn effort gis leen ndax diggante Mauritanie ak Cap-Vert géeju Sénégal gi ba fi nawir tëmboon wala hélico jóg fi kon ñu gis leen ba ñaari fukki fan ak juróom bu ñu leen gisoon li dee nii du dee weer ak juróomi fan ci lay lan bato ba nga xam ne da doon dem rek moo leen for ci li ma dégg am ma ci sax information yu wóor ndax man fekkoo ma dama ñëw rek pour ci dëj bi sama jigéen moo jur xale yi waaw. tey Fass mu mel ni rek ndaw ñu bari dañoo des si gaal gi ndax loolu du indi jeexantal ci dëkk bi. ah kay kër bu fekkee ni bi juróomi xale ne woon nañ fi di liggéey di indi ba yàgg géej gi saxaar yóbbu nañ jën wi ba géej amatu fi bët jën amatu fi amatoon gisuñu benn jën ndaw yi dawoon par dem Espagne pour bu ñu demee foofu man am nu ñu yor seeni waajur yàlla dogal ni ñi àggul kay moom njeexital dana am seen kër waaw naan delloo ko ci yàlla wéeru ci yàlla rek waaye njeexital moom day am bu baax a baax ci dëkk bi. seen ñaari doom yi nekk fii ci kër gi nan ngeen dégg bataaxal ne kon ñoom dañoo bokk ci ñuy loru. xanaa seetaan audio rek comme am na Sénégalais bu nga xam ne ma ngi dëkk Touba nekk foofu di dem hôpital ba di def ay audio di sànni audio yooyu rek lañ dem waaw mooy tam yaayam nag mu ngi seen yaay muy xëy na mën na am ci gën a xam leneen. yaay ba maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mu mel ni rek weer wi ñu génn ñëwoon nañ fi ngay ñaan yàlla gis say doom tey ñu fekk la tamit nga toog mel ni ku yor kurus ndax da nga cee dégg ni dañoo bokk ci ñu loru. loolu nañu koy kii gaañu na bëkk dem kii gaañu na ci suba ñu jàpp ci yàlla nag mu amuñu ku ñu dimbali amuñu ku ñu xool amuñu kenn fu ne woote nañu wàllu amuñu ku ñu wàllu ba yàlla def li nga neex dara safatunu dara mënatuñu ko dara talatuñu ko maa ngi ñaan ci yàlla rek fa ñu nekk man ci sama bopp yàlla na dàq fi ñu jóge. jërëjëf Moussa mu mel ni rek metti na trop c'est dur lu metti la waaw xëy na kay yaay li ñu bëgg a xam rek mooy que ni nan ngeen yëge xibaar bi. dañ ma jox ay audio rek ñun gisuñu ci kenn fata yi rek lañu gis kese ku gisul sa doom daal fata nga gis xam mi ngi dund wala mi ngi dee ñun nag gisuñu suñuy doom des nañ ci géej gi kese lañ ci xam ñaar ñëpp dañ des ci géej gi loolu la yàlla dogal. fàttali ñu seen i tur. Bari Booy ak Papa Njaga. am na njaboot gu sew ci kër gi. waaw
kii am na ñeenti bant kii am na ñetti bant ñaan yàlla rek yàlla na nu yàlla sàmm ba nu yor leen ba kera ñuy fekki seen baay ci barke yonent bi. ana Fass tey nu mu tëddee nu mu mel. métti rek famille suñu famille ñëpp kenn desul ñëpp a dem métti na trop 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 métti na trop waaye ñàkk a jàppale rek nag waaye ñàkk a jàppale rek waaye ni Maroc def Espagne def ko bu ko Sénégal defoon danañ mucc waaye defuñu dara jooy nañ bu guddi jooy bëccëg ñooy def nañ ko fu ne fu ne dem nañ fa dem nañ ci gouvernement bi fu ne suñu baat ak télé yeeg lépp waaye gis nga rek li yàlla dogal fi ne desewuñ kenn. soo jël benn kàddu ngeen desewu leen kenn yow ku la ci gën a jege. si man bari naa ci famille ñenn ñi mag seen yaay bokk ndey ak baay ñenn ñi mag seen baay bokk ndey ak baay ñenn ñi mu bari na trop am naa ci lu mat fukk ak li ma sama nawee personne parce que ma ñëpp laa bokk ndax famille la gaalu famille ñëpp famille la ñu waaw mu ci kii xaajale kenn kii ñëpp dëkk benn famille la waaw benn famille la dëkk bépp benn famille la amul kii nga bokkal ndey ki nga bokkal baay waaye ñëpp benn famille la ñu. jamono ji seen mbokk yi nga xam ne ñu ngi foofu ci hôpitaux yi lu ngeen ci déggagul. am na si yoo xam ne ñu ngi ciy dégg ñoom jàmm rek ñoom ñoo ñu ci benn ñu ciy dégg jàmm waaye daal ñoo ngi daal ñoo xaar yàlla rek. du gis ñoo xam ne leneen waaw ñoo ngi leen sant di leen gërëm. léegi nii xale yi di jàmmarloog takk der yi loolu ana lan la. ah xanaa naqar rek képp lu ñu def daal naqar tax ñu def ko ndax jooytu amuñu jàppale kese xam naa loolu leen naqar leneen. maa ngi lay fay. ati loo mën a àddu ci mbir yi. metti rek fu metti yam fa mu tàmbalee fa la metti yam sama rak ju ma bokkal benn pap su ñaari pap bokk ndey ak baay dee na si mbir mi affaire yi seetaan la état seetaan na Sonu Fass Boye am na lu metti lool si xol waaye boo xoolee tey suñu dëkk bi ñun suñu famille waa Mboye jeex nañ tàkk metti na famille Waraar famille Mboye cekkeen ñëpp a jeex am na loo xam ne neexul waaye lu metti nag si nit lay dal dañuy bàyyi lépp si loxo yàlla borom bët bu rëy bi gis na lépp metti na lool man sama rakk mi ngi tudd Moustapha Boye dee na si gaal gi metti na trop. fàttali ñu tur bi soxna Boye. jërëjëf fàttali ñu tur bi ak tamit mbir mi xew Fass si Fass Boye seen kaw ana kàddu yu ngeen ci mën a rotal tamit ndax da ngeen ci am ay bokk. waaw am naqar ak tiis rek mais muñ rek te yàlla tax xam ne yàlla moo na ko joxoon moo ko jëlaat am nañ si mbokk ndax kër gi am na ku fi jóge yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay bu doonan ku sës si man nit ku baax a baax mais nag dañuy muñ rek te yàlla tax xam ne lii la yàlla dogal suñ xool dafa fees ba mënuñoo wax loolu rek la woon waaye wax dëgg yàlla daal am nañ si tiis ak naqar bu baax a baax a baax. ki jóge fii ci kër gi nu mu tudd. Tafa Boye la tudd waaw nekkan fii si kër gi doon ku jàmbaare sax wax dëgg yàlla ñii si ginnaaw ñëpp ay magam lañ kii ndijaayam la ñëpp a ngi si kër gi famille bi ñëpp ànd ak seen naqar ak tiis di ko delloo rek ni yàlla moo na ko joxoon moo ko jëlaat dañ si ànd ak muñ rek xam ne waa Fass ñëpp seen bisub tey bi duñ ko mos a fàtte si àdduna waaye lépp ndogalu suñu borom la daan baax na jërëjëf. na si ñu bàyyi la nga dëgg rek te ñu ngi mbokk téléspectateur ñu ngi lay nuyu. sant xaal julli seelante bi sant sunu ñaari waajur am na xar bu ñu metti sunu rakk yëpp a dem nañ si gaal gi ñun sama yaay rakkam ak magam sunu famille yëpp a dem nañ si gaal gi kii nag dem sunu kër Tafa Boye sama baay ka jur muy sama rakki deret Moustapha di woon jàmbaar di woon ku nangu di woon jàmbaar di woon ku nangu Tafa tàggee nañu ko àndoon ak sama benn rakk bu ma bokkal suñu ñaar yaay bokk ndey ak baay maxu yande Boye ñoom dañu jàpp ñu àndoon nekk si ngor rek ak si gaal gi Tafa Boye sama rakk la tey moo des si géej gi gaal gi lëmm gaalu famille la
ñun ñëpp ñoo bokk amee na maam suñu gaal famille gi suñu rakk yëpp des nañ si géej gi suñu rakk yëpp des nañ si géej gi suñu rakk yëpp des nañ si géej gi. acco kon fi mu ne nii nag gannaaw bu mbir mi ànd nag naqar ak tiis ana lan moo des. metti nañu torop ñu di ko metti lu torop waaye dañoo doyloo yàlla suñ borom ñàkk jàmbaar ak jàmbaar taxawaayu max yande taxawaayu tafa booy dootuñu ko amati si àddina bëri dem na Pape Seck dem na ñëpp dem nañ sama séddoo yëpp dem nañ Moustapha Saw saween ñëpp dem nañ suñu famille bi jeex nañ suñu famille bi jeex nañ. jërëjëf yaay booy. acco Alaaji Moustapha ñoo ko déggandoo waaw mu mel ni rek. waaw di leen nuyu di leen sant rek di leen siyaara di leen wax comme ni ñu ko déggandoo rek xibaar bi rek di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun comme si ni ñu ko dégg rek mu mel ni ki fi bàyyi ko waajuram di yaayam ñoo bokk ndey ak baay mu jóge fi doon génn fi dem di daani dooleem ba yàlla def li gën ci moom moo kii moromam ñëpp ah ñi muñ rek nga xam ni yàlla moo na ko joxoon yàlla moo ko jëlaat di si am xolum muñ rek. léegi jàppante bi ñu gis ci gendarmerie xale yi est-ce que xale yi toog dal waru leen. non maanaam loolu boo gisee ñoom li tax ñoom ñu di ko def xëy na dégg naa ko metti na loolu waaye boo gisee ñoom ñu ko def xëy na dañuy doxum ñaxtu rek di leen wax ni maanaam comme gaal bu demee ba am ay 15 jours ci géej maanaam nguur gi war na noo jël ay seen matuwaay génn dem seeti ba xam ban résultat moo fi am man ma jàppe ni man pour ñoom loolu rek ñoom ñoo tax ñoom ñu def loolu waaw mais nag du dara taxul ñoo def ko lu dul loolu rek waaw ci sama yaakaar waaw. acco kon ñu bàyyi la rek ñu fàttaliñ tur bi. man maa ngi tudd Cheikh. Cheikh waaw Cheikh Gueye. jërëjëf. ñëw ba ma booy ndaw ñi ba pare rocceel kilifa ñu ma kii maanaam du yoon nga fekk ni ci këram moo nelaw nga fëgg ko yóbbu ko sol yére solul daal am loo xam ne dafa ñaaw na leen ko wax te dee maanaam état Sénégal soxla état Sénégal ak ñun maanaam lu noo xeex danañ ko xeexal suñu bopp xeexal ko suñu bopp ñun nag suñu dëkk Modou Samb fii la ka jaaree defar wala mu jaar bi yàqu. waaw mais li ñuy jaaxal pneu yi gis ñu taal ko ana lan moo war loolu. pneu yi maanaam metti dana am naqar nga indil ñu ay raafoor mëri Sénégal maanaam Espagne Cap-Vert gën jege Sénégal maanaam lu te Modou Samb li mu def ba indi fi raafoor bi bu ko woon mëri Sénégal ñu tëmb pexe bi mu jëm maanaam yow da nga xool lakarmaseer yi maanaam maire ñoo ne si dëkk bi da nga xam ne instant yi maire bu mu daal day dee maire seen xol yi baaxul ñun ndaw ñoo doon jaayante di xeex xool lii waaw jox ko wane lii waaw lii lan la lii ñaaw lii lakarmaseer lii day rey nit xam nga ni lii ku mu daal da ngaa dee am na maire boo xamante ne ñu ma am moom ñoo àndoon biñ ko dóoree lakarmaseer da doon jaay cere maire bi fee la dafa daw ba daanu xëm la def loolu lu ko gën ñaaw amul. mais jamono ji yéen seen mbokk yi nga xam ñoo def fële Cap-Vert ak ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan lu ngeen ci dégg xanaa di leen ñaanal ñu ñëw rek teeru leen ci mais métti na trop moom maanaam ku jooy am nga góomu xol sant yi ni ma waxee géew nii damaa lox nii man sama tànk yi mënatuma forcer yenn yi lii dafa métti barke Seydina xam bul jooy Alaaji Fa yaa ngi dégg kooku dafa wax ba ci digg mootu la dem mi ngi jooy yu métti fii waaw fi mu toll sax mu ànd rek ci télévision bi ak ci rajo bi mi ngi jooy mais xaaral ma àggale waaw dégg nga Alaaji Fa yaa ngi dégg mu ne lu ñaaw la lu métti la waaw mu jooy métti waaye xaar rek moo kam yaa ngi koy defal le temps que ma jël keneen rek mu jéem a am kaddu gi ma rotal tey jii am tey jii nii pourquoi pas marinu Sénégal ma ñu tëmb
tey amuñu loo xam ne nii mën nañ ko wax lu dul état Sénégal suur nañ ko maire dëkk bi ñun suur nañ ko ñun tey suñ mënuñu wax billaay bu ñu waxee suñu rangoñ day tuuru billaay. Alaaji Fa daanaka man miy wax ak yow sax sama xol dafa fees waaw xale yi man xam naa leen ci jom ak dëgg waaye bu ñu demee ñu àggale seen i kàddu lu doy waar la xale yëpp koo ci dëkk mi ko rek day jooy waaw metti na mais am na kilifa ma dem ko donte lay nuyu. waaw asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu di leen sant leen gërëm wax dëgg yàlla di nun de wax dëgg yàlla moom lañ di wax dëgg yàlla moom jaaxle na moom am nañ mbett parce que ñun moom ñeen wax dëgg yàlla jàmm ak salaam rek la ñu dëkk bi fi mu toll wax dëgg yàlla moom lii ne moom tiis na metti lool laal comme ñi nga xam yéen sa si ñun fi mu toll nii dañee si maa ngi jàpp yeneen see jàppale fi mu toll nii waaw ñu jëm sa kanam ba sa kanam ba ak suñu ndaw yeeg yëpp loolu laa ci amoon sama wax asalaamaaleykum wa taala wa barakaatu. Alaaji Fa xanaa Fass bokk ci Sénégal ni yaay Fass Sénégal Fass Baye Fass bokk ci Sénégal xanaa doom dem si gaal xanaa newuñ doomu Sénégal bu neexoon kenn du jël gaal seen di dem Baye ñun ndaw ñun ñoo war a defar dëkk bi Sall dañu war a dimbale ko politicien lu leen neex rek la ñuy nekk Baye booy am na pétrole lu ne am nañ ko ciment ak lépp tey jii nii pourquoi pas ñu jot ku ne naan 400000 am na suñu 400000 tey jii nii am ni yaay billaay métti na